أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل بسم الله الرحمن الرحيم يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول وقلن قولا معروفا والصلاة والسلام على المبعوث رحمة وهداية للعالمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه المهاجرون بأموالهم وأنفسهم يبتغون الفضل من الله والرضوان وعلى خير خديمه القائل وبسهيب ربي والحساب ومريدي الشيخ إبراهيم فال باب المريدين والمريدات باب المريدين والمريدات ورضي الله عن جدتنا سخنا جارة الله مريم بوسو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokk yi tedd yi ni jàkkaar lool ak ñi ni déglu ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziyaara di leen balu àq te di leen bal àq di ñaan sunu borom mu jéggal ñu ci barkeb Serigne Touba nu ngi ñaan sunu borom mu yàggal Serigne Mountakha Mbacké yàggal Serigne Cheikhouna Mbacké yàggal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall ak mboolem njabootu Xaadim Rasul gi ak bu Cheikh Ibra waaye yal na yàlla dolli Serigne Saliou Mbacké leer dool ki Cheikh Amadou Mourtada ak Cheikh Amadou Aminta yal na yàlla yokk leeri maam soxna jaaratullahi ma Mariama Bousso ñu nuyu ñëpp ci kaddu ak ci xol dellusiwaat nañu ak yéen ci bayaanu ajjuma comme ni ñu baaxoo daa ko ànd ak yéen ajjuma bu jot ci waxtu wi waaye xam naa ñu am fu ñu yemoon keroog ci tomb bi ñu mujjee def te mu doonoon ci sayyidatuna Khadija radiyallahu anha waaye ku nekk xam na ni jigéen la woon ju jëloon léppam def ko ci lislaam waaye jigéen la woon joo xam ni dundam gépp lislaam la ko jox waaye bokk ci ñi nga xamante ni yàlla lim na leen ñu bokk ci soxna yonent bi ñu ñëw ci alquran sayyidatuna Khadija waxtaanoon nañ ci ak yéen nag ba agsi ci keroog bi nga xamante ni maanaam màkk ñëpp dajaloo nañu di yijji ak di yedd sayyidatuna Khadija ci jox gu mu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boppam ngir mu jël ko waaye ku nekk xam na ni dafa bokkoon ci li mu jàngale woon moom sallallahu alayhi wa sallam ni jigéen ci ñent lañ koy takk kuy tànn soxna seetal ñent ci moom ñun ko ban ak ban mu ni borom diine borom alal boroomu askan dégg nga wax ci ñu ni ka lu tax loolu mu ni ndax li tax ñu bëgg nga tànn borom askan dañuy bañ ab xasante xas gis nga li xew léegi diw nangam la duma ko may nangam yooyu lislaam doon bañ bu dee ci taar moo ko ñeenteel ñu ne li tax ñu bëgg nga takk ko am ab taar mooy dañoo bëgg soo ko xoolee sa xel dootul dem ci jeneen jigéen ba maanaam daray yooni lislaam di la ci fekk ñu ko waaw mu ne ak ban mu ne nga takk ko am alal li tax ñu bëgg nga takk ko am alal
mooy boo demee ba néew doole néew kartan moom mu mën laa dimbali. Sayyidatuna Xadija nag waxoon nañ keroog ni bailleur de fonds yi nekkoon Màkka moo ci ëppoon xaalis wala bokkoon na ci ñi ci ëpp xaalis. ndekete yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ko dencaloon waxataanoon nañ ba ëgg si foofu. waaye sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci ngëneeli Sayyidatuna Xadija li ko yàlla dencal ëllëg ñu ne ko waaw muy tomb tey bi ñu tàmbalee ci. nee na gis nga guddi gi nga xamante ni mooy al isra wal mi'raj nee na ma rañaan dem ci sama borom ñu ne ko waaw mu ni keroog barab bu nekk dem naa fa waaye nee na keroog bi ma duggee àjjana ñu ne ko waaw mu ni sama borom wan na ma fa ngénd loo xamante ni ngénd nag buñ ko waxee mooy ab dëkk boo xamante ni nee na mën nga cay xool ba fu sa bët yem waaw da ngay xool ba fu sa bët yem. su dee sunu mbokki mool yi rek comme géej la nu nekk mën nañ ko cee leeral géej di nga ci dem foo xamante ni dootoo gis lu dul am ndox waaw géej di nga ci dem foo xamante ni dootoo gis lu dul am ndox mu ne nag keroog bi mu àggee foofu nee na gis nañ fa ngénd loo xamante ni man yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis naa fa ngénd loo xamante ni bët mënu koo xool ba xam fu mu yem ñu ne ko waaw mu ni nopp mën la déglu ba xam maanaam fu mu yem ñu ne ko waaw mu ne waaye xolit mënu koo xalaat ba borom xam fu mu yem ngeen di loolu. nee na bi ma ko gisee nag nee na ma ne Seydina Jibril waa ngeen du lu yaatu lii moom kan moo ko moom nee na xaala mu ni ko li Xadijatin Sayyidatuna Xadija moo ko moom. sallallahu alayhi wa sallam nee na ma ne kon de xëy na laha kon de maa ngi koy ndokkeel maa ngi ndokkeel Seydina Xadija ñu ngi ko ndax lan mu ne ndax yàlla moo rafetal. ak doyloom moom Sayyidatuna Xadija gis nga ak doyloom kon loolu day jàng ci ni nit ki ak noo mën a mel sa pas-pas bu ko dara kooj muy sa diine sa gëm yàlla ak ci lu mu ci mënti doon bu ko dara kooj bu ko dara maanaam bu ko dara rax boo ko raxulee ci dara rek lu métti métti yàlla dina ñëw yàlla nañ ko yàlla defal. moo tax Tabari yi nee na jëlee na ci ku ñuy wax Zahri yi nee na Zahri yi jëlee na ci ku ñuy wax Xataat nee na jëlee na ci ku ñuy wax Xataat nee na jigéen ñi ki ci jëkk gëm mooy Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha nee na moo gën a jëmoo jëkk gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ngeen ko waaw xam nga Sumayya lañ jëkk rey ci lislaam Sumayya waaye jigéen ñi ki ci jëkk gëm mooy Sayyidatuna Xadija. ñu ni ko loolu Xataat lu tax mu ni ndax yàlla yónni na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisub altine ci weeru koor la yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam risaala gi ci la ko yàlla yónni. yàlla yónni na la ci noonu rek jox ma aw lay sallallahu alayhi wa sallam door ni ko ndax la yóot ba waxoon ci sàmm xanaa dalaa doyul mun ko ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah dégg nga wax ji. léegi nag kon Sayyidatuna Xadija nag bokk ci ñi nga xamante ni ci jigéen ñi moo ci jëkk gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga waanaa leen ni la altine la yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bi mu ko yónnee rek ci weeru koor woowu ci la Sayyidatuna Xadija gëm ci bis bi ci même jour bi maanaam ci la gëm ndax booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk ci xaaru xiraa di maanaam di jaamu yàlla ci weeru koor dégg nga bu weeru koor wi jeexee dégg nga maanaam day dellu ci waa këram ci Makka daal di wër Kaaba gi dégg nga bu ko wëree juróom-ñaari yoon la koy wër laata muy dem ci Sayyidatuna Xadija yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon jaamu yàlla ci maanaam xaaru xiraa noonu rek la ko sëriñ bi doon defee xam nga ni xalwatu jooju mu defe ko fii ci jàkkee Daaru Xuddoos yi weeru koor la tombeeloon gis nga moom lu ci ëpp da koy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw. léegi nag bi ñu demee ba nga xamante ni mu koy def di ko def ba at mi nga xamante ne nag moom la koy yàlla yónni mu ëgsi te jamono boobu mu ngi ko fekk ci xaaru xiraa fa la ko fekk Seydina Jibrilu alayhi salaam wàcc jóge ci yàlla dégg nga daal wàcc ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge ci boromam moo tax boo demee ci téere bu ñuy wax ad-durrus samin fi xasaa'is saadiqil amin da nga ko ca fekk
Asrafil wàcce na ba maanaam waxyu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu toll ci ñetti at wàcc na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Asrafil ñun ko waaw nee na nag ñetti at yooyu bi matee rek la yàlla jël mission wàcce waxyu maanaam daal di koy jagleel Seydina Jibril alayhi salaatu wa salaam boo demee ci téere boobu da nga ko ca fekk. ñun ko waa waxyu boobu nan la daan wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ci ay xaaj maanaam la ko yàlla daan wàcce waxyu bi ñun ko ci nan mu ni sab'atu aqsaamin dégg nga juróom-ñaar yi ci ay nelaw la ko daan fekk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ni wa aynuhu kaanat tanaam waaye wa qalbuhu lam yanami suñu tuwaan nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa nga ko fekk mu tëdd gëmm nga yaakaar ne day nelaw waaye nee na booba bët yi ñoo gëmm waaye xol ba maanaam nelawul wa qalbuhu lam yanami nee na kon am na ci juróom-ñaari xaaj yoo xamante ni ci nelaw la ko daa fekk waaye am na ci xaaj yoo xamante ni xaaj boo xam ni danga daan fekk muy xool daawul nelaw ñu ngi ko waaw mu ni comme ni mu ko dalee rek maanaam ci laylatul isra xam nga ni keroog bi mu koy fekk Seydina Jibril di ko jël di ko yóbbu ci boromam booba daa fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam muy xool nelawul deful dara jaxran muy xool ndax nee na booba maa ngi nekk Ummu Hani bintu Abi Bakrin boo demee ci siira ba loolu la wax nee na maa ngi nekk Ummu Hani bintu Abi Bakrin nee na ci la benn fëggkat ñëw fëgg nee na bi fëggkat bi fëggee nee na ma ni Fatima demal nga xool man bil baa bi kan moo nekk ci bunt bi nee na bi mu ñëwee mu ñëw xool ka nee na mu ne ma ki nekk ci bunt bi day tiital na ma maanaam te jaaxal na ma sallallahu alayhi wa sallam nee na Fatima ni man laaj naa ka waaye dana ma uridu Muhammadan Muhammad laa soxla sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam nee na bi ma génnee wa izaahi wa Jibril gis nga kon jamono boobu noonu maanaam ci la ko fekk kon boobu fekk na ko muy xool waaye am na ci nee na beneen xaaj boo xamante ni Seydina Israfil maanaam moo ko doon wàcc ci moom am xaaj boo xamante ni Seydina Jibril moo ko doon wàcc ci moom lii lépp waxyu la waxyu Sëñ Tuubaa nee na bu dee yonent yàlla da koy ilham waaye bu dee yonent yàlla da koy safurlaa bu dee wàllu yi yàlla da koy ilham waaye bu dee ab yonent yàlla da koy waxyu demal ci Masaalikul Jinaan waaye nee na am na ci beneen xaaj boo xamante ni day mel ni maanaam ab jóolóoli ni muy mel jóolóoli ni muy mel nee na noonu lay mel buy wàcc ci moom waaye am na ci nee na xaaj boo xamante ni buy wàcc ci moom nee na ab yëg-yëg lay doon ci moom xam nga am na koo xamante ni su daanoo di def yëfi murit day jikk ba mu yàgg rek am yëg-yëg boobu maanaam mooy waral mu mbëkk miir bi te dala du ko dal nee na am na ci wax yu boo xamante ni si wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam noonu lay wàcc ci moom dégg nga nee na am na ci boo xamante ni it yàlla day wax ak moom ay wax lay doon yoo xamante ni day jóge ci yàlla waaye nag min waraa'il xijaab waaw day doon loo xamante ni du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jàkkaarloo kii wax waaye kii wax liy dégg xam nga tey jii ñu ngi waxtaan ci biir jumaa ji am na koo xamante ni des na tuuti bu jumaa ji feesee day dégg kii wax rek waaye du ko gis dégg nga wax ji am na ci boo xamante ni ci wax yi maanaam noonu lay demee ci moom moo tax nee na boo demee gis naa ci wax ji yàlla wax ni wa ma kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan wa huwa daawudu alayhi salaam nee na yàlla am na wax ju mu wax ni amul benn mbindeef boo xamante ni man yàlla dinaa wax ak moom lu dul ni maanaam ci wax yi laay wax ak moom ñu ne ko waaw mu ne aaya jooju yonent yàlla daawuda alayhi salaam moom la ci yàlla ji junju ñu ne ko aw min waraa'il xijaab wala koo xamante ni ci ginnaaw kiiraay lay wax ak moom nee na kooku yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam la dégg nga wax ji xam nga ni keroog bi mu ne yàlla damaa bëgg a wax ak yow yàlla ni ko wax ak man yombul dégg nga yàlla ni ko waaye comme yow da ngaa bëgg a wax ak man mun ko waaw mun ko dama yéeg ci kaw daj wee boo yéegee ci kaw daj wi maanaam bu ma waxee di nga ma dégg ak yee ca xew waaye nee na bu dee aw yursilu rasulan
wa jibrilu ila muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. waaye bu yàlla ne damay yónni ndaw rek ñu ne ko waaw mu ni mooy Seydina Jibril lay yónni mission bi mu koy yónni boobu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam moom la koy yónni. xam nga loolu lu muy jàngale yonent bi maanaam moo tolluwul ak kenn waxoon naa ko ci tàmbali bi keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Xadijatu message am ñëw ci moom mu ñëw waxtaan ci ak Abu Talib da ko ne sama waa ji nag yaa ngi dugg ci ko loo xamante ni mun ko kii ngay waxal nii mun ko waaw mu ni ko dinaa ko fa gis kooku nee na muy wax ak man nekkate boobu Seydina Jibril la maanaam mu yoru melokaan woowu. nee na nag bi ma ko gisee rek avancé wu ma arrière wu ma nee na ma taxaw benn place dégg nga ma taxaw benn place nee na nag bi loolu amee rek fi ma nekk laa jikk ba mu yàgg Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha nee na daal di yónni ndaw ngir mu di ma seet dégg nga de hatta arsala Xadijatun rusulan fii talabiya maanaam mu yónni ndaw loo xamante ni maanaam mu ngi ñëw di ma seet. nee na nag bi ndaw li ñëwee nag ni ma Sayyidatuna Xadija moo ma yónni mu ngi lay seet nee na nag ci laa tàggoo ak Seydina Jibril foofu ci barab boobu nee na moom it mu daal di tàggoo ak man nee na man tamit ma daal di dem sama njaboot. waaye nee na bi ma agsee Sayyidatuna Xadija dana ma yaa abal xaasim yow baayu xaasim bii foo nekkoon yow day maa ngi giñ ci yàlla ni boobu ba léegi maa ngi yónni ndaw ngir seet la ba xam ci yow ci loo nekk. gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga lu ñu ciy jàngee maanaam mbir mi li mu doon diis ci moom ak li mu doon métti yàlla mosu koo bàyyi benn yoon. loolu mooy soo yoree mission suñu borom ak nu mu mën a mel lu mu métti xamal ni maanaam yàlla moo la teg loxo. suñu jàmbaar ji rek feeñ na ci moom muy Sëriñ Tuubaa mission bi li muy métti yàlla Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam musula dañ maanaam di ko feeñu ak di ko wax ni que maanaam man maa la teg loxo dara du la laal. loolu mooy ko yor mission bi yàlla. nee na nag bi loolu amee Sayyiduna Xadija daat may dalal nee na bi ma dalalee nee na nag ma tàmbali kaa nittali li nga xamante ne moom laa gis ki ma dajeel mu Sayyiduna Jibril ma commencé koo nittali li tax nga xam ni am jigéen ju baax ci sa wet ci wetu góor gu baax am solo dégg nga wax ji sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen ju góor gu baax ñu ne ko waaw mu ni soxna su baax loolu mooy lan góor gu baax soxna su baax moo ko mën a wéttali ci lépp nag duñ bàyyi dara ci lépp. loolu feeñoon na ci diggante maam Cerno Birahim ak way juróom wu tedd wa dégg nga wax ji feeñoon na ci keroog bi mu demee ba am ak jaaxle moom maam Cerno yéeg ci kaw sawrat bi jàng alxuraan soxna si bi mu ko déggee maanaam daa génn xool ko ni ko Birahim nii lan la mun kat du dara mun ko kay dara la ndax yow melokaan wi mosoo koo mel mun ko neexul ba neexul de waaye sama mag ju baax ja lañ ma wax ni ma des na ci tukki bi dégg nga wax ji soxna Faati Isa li muy doon jigéen daka ne Birahim man bett nga ma maam Cerno ni teg mun ko xam nga lu tax nga bett ma mun ko waaw mu ni ko sa mag ju baax ja xam naa ne lu mu wax dina ko def gisal ko boobu pas-pas te jigéen la mun ko xam naa ne sa mag ju baax ja lu mu wax dina ko def te man mii mun ko waaw mu ni ko moo ma ne woon ba ma faatoo moo may nungu ci bàmmeel te maa ngi nii faatuwu ma maam Cerno loolu wàcc alam loolu laa lay wax ni la bari waa na ku baax koo xamante ni jigéen ju baax moo nekk ci wetam maanaam di ko dimbali. keroog Seydina Xadija dañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon day béy boo nga bëgg te nga dalal sam xel mun ko ndax lan mu ni ko maa ngi giñ ci ki nga xamante ni sama nos mu ngi ci bakken mu ngi ci loxaam mun ko waaw mu ni ko wax ji ni ma ko mën a firee ak yow li nga gis mun ko waaw mun ko maa nga yaakaar nga doon yeneen xeet wii te wallahi alazim moom maanaam moom moo ko doon. inni la arju an takuna nabi hadihi al umma maa ngi ragal yow nga doon maanaam yeneen xeet wi. am na beneen riwaaya boo wax ni bi loolu amee sayyidatuna Xadija dana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow lii nga gis mun ko waaw mu ni ka ndax man nga ma kaa nittali sa àndandoo boobu nga xamante ne maanaam moom nga gisoon dégg nga mun ko waaw nee na bi sayyidatuna Xadija naree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naree nittali sayyidatuna Xadija rek
nee na Seydina Jibril daal di egsi. dégg nga wax ji xam nga ni walay sa man samia kal mushahidi Sëñ Tuubaa nee na ki nga xamante ni moo dégg ñun ko waaw mu ni yemul ak ku fekke xam nga mënoon na faa toog di ko découper yàlla naakaan Seydina Jibril bi muy ñëw nii la mel wala Seydina Jibril bi muy ñëw nee la mel waaye xoolal bi mu ko nee ndax mën nga ma kaa nittali rek Seydina Jibril daa agsi déjà kon loolu leer na nee na nag bi mu agsee rek nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ka yaa Khadija haza Jibril Seydina Jibril la mu ngi nii dégg nga nee na foofu tiitaange ji dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sayyidatuna Khadija ni ka jógal nga toog samay lupp jógal toog sama kaw sama poojab càmmeñ sax la ko wax nee na mu jóg toog ci pooju càmmeñ bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ci mun ko ndax yaa ngi koy gis mun ko maa ngi koy gis ba léegi nee na mu daal ni ko jógal nga toog ci bu ndijoor bi nee na mu daal di toog ci bu ndijoor bi Sayyidatuna Khadija ne ko ndax yaa ngi koy gis mun ko maa ngi koy gis ba léegi mun ko jógal nga toog ci suuf mu jóg toog ci suuf ci kanamam mun ko ndax yaa ngi koy gis mun ko maa ngi koy gis ba léegi nee na foofu Seydina Khadija dafa dindi maanaam buñ ko mënoon a tudde muuraay wala musóor gi nekkoon ci bopp bi xam nga mu def boppam neen ci misaal mun ko ndax yaa ngi koy gis mun ko waaw maa ngi koy gis Seydina Khadija daal di muuruwaat ni ko daal di ni ko kon bëggal mun ko ndax lan mun ko kooku kon du saytaane ab yonent la dégg nga fa wallahi innahu malakun ma huwa saytaanun kooku kon ab yonent maanaam malaaka la te du saytaane xam nga malaaka du gis awra loolu la koy junj mun ko kon kooku du saytaane maanaam malaaka la moo tax dina ma jaaxal lool ma koy faral di wax da ngay gis tànt boo xamante ni dañ ko woote ne yonent bi lañ ko wooteel sallallahu alayhi wa sallam mbaa ñu ni Sëñ Tuubaa lañ ko wooteel wala Alaaji Maalik lañ ko wooteel nga gis jigéen joo xam ne daa xeesal ba weex dégg nga li ma la wax de teg cheveux wala mu teg leneen yaramam yépp nekk ci biti te ñu ni ñi maanaam aw yu leen di sàkku yii yu mat a bàyyi xel la dégg nga wax ci man de nungoo naa ci sëñ Mamor Mbàkke xam sa diine nee na man daayira bi ma yor kuy jigéen ñëw ci bëgg dugg ci daayira bi nee na bala ma ñëw nungu sa ñaar fukk juróom-ñett dégg nga wax ci bu fekkee ne mees daa nekk ci sa bopp da nga koy tegg ba mu set firi ko ba mu set nga léttu te it ngay muuru ñu door a jël si ñaar fukk ak juróom-ñett boo ko defulee maanaam ñu delloo la ko maanaam yorkati daayira yëpp bu meloon noonu kon nit ñi lee ñu tegu ci yoon parce que daayira dafa war a defar nit daayira loolu la war a représenté waaye am na ko bokk ci daayira koo xamante ni yàlla seera na ni daa gën a yàqoo ci daayira ba am na mille chance nag maanaam mu yóbbaale ñeneen mun ko kon bégal mu ni ko li nga gis malaayika la waaye du saytaane nee na bi loolu amee rek Sayyidatuna Khadija dafa bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw ci Waraqa ibn Nawfal nee na bi mu ñëwee daal di koy leeral maanaam li mu gis maanaam ni mbir mi demee nee na Waraqa daal ni xudduusun kon de maa ngi giñ ci wallazi nafsi bi yadihi maa ngi giñ ci ka nga xamante ni sama nosu bakken maanaam mu ngi ci loxaam yow Sayyidatuna Khadija gis nga lii nga ma wax ni bu fekkee nii la demee mun ko waaw mu ni ko naamus bu mag bi nga xamante ni daana ñëw di dikkal yonent yàlla Muusa mun ko waaw mun ko maa ngi ragal ni maanaam moom moo dikkal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Waraqa nag daal di jóg radiyallahu anhu daal di jóg ànd ak Sayyidatuna Khadija ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga de daal di koy fóon maanaam bi mu ko fóonee daal di ko yow Muhammad dégg nga maanaam daal di koy bégal waaye bi loolu amee Muhammad ibnu Ishaq nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonoon na jëmm joo xamante ni ku yàlla baaxaloon la Muhammad ibnu Ishaq nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko waaw mu ni jëmm la woon joo xamante ni ku yàlla baaxaloon la xam nga ku yàlla baaxaloon la loolu lu muy firi maanaam di nga gis nit mu nekk ci ab safaan doo ko xase day xam ne dogalab yàlla mu ñëw ci moom boo ko defee kooku soo ko mënee labiré nga labiré ko dégg nga wax ci nit ku baax noonu lay doxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag noonu la doon mel te nag waxtaanee naa ko ci gàmmu gi yàlla moo ko wàccee maanaam mu doon kado ci ñun
dégg nga nee na man cadeau laa boo xamante ni yàlla moo ma leen envoyé moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalay boole ci saalihiin yi te boo ko see bokk ci saalihiin yàlla lu muy defati maanaam dina la ko yëgal wallahi alazim lu yàlla di defati maanaam dina la ko yëgal kon loolu day ay mandarga yoo xamante ni luñ war a yor royo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax am na beneen riwaaya boo xamante ni nee na bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sayyidatuna Khadija kii Seydina Jibril la mu ngi nii maanaam mu ngi lay jottali nuyoo dégg nga wax ji sayyidatuna Khadija ne wa minhu salaam wa ala Jibrilu salaam dégg nga wax ji Seydina Khadija loolu la ko tontu kon day yàlla na jàmm nekk ci moom ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye Seydina Jibril yàlla na jàmm nekk ci moom jàmm jóge na ci moom maanaam ak ñaan la ndax asalaamu aleykum xam nga yenn saa yi nga dégg koo xamante ne buy nuyu asalaamaaleykum asalaamaaleykum ak am na ñoom ne salaam la ñuy wax salaam yem ci salaam yooyu nuyoo du nuyoo yu baax asalaamu aleykum la ñuy wax waaw asalaamu aleykum mooy jàmm yàlla nekk ci yéen bu dee mbooloo ñu ne la wa aleyka salaam bu dee jigéen ñu ne ko wa aleyki salaam mu yow it jàmm yàlla nekk ci yow dégg nga wax ji waaye salaam wala salaamaaleykum salaamaaleykum mooy yàlla bu jàmm nekk ci yéen dégg nga wax ji kon yu mel noonu ñu bàyyi ko xel bu baax te Sëriñ Tuubaa nee na kee ne asalaamualeykum ngeen joxante loxo yéen ñaar nee na ngeen di saafxante ci loxo nii innal musaafihata bil yadayni ñu ko waaw mun min jumlatil aadaab misla zeyni gis nga Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci ay teggin ki nga joxee loxo rek maanaam ngeen di saafxante ngeen di saafante dégg nga wax ji kenn ku nekk di bës loxo moroomam ndànk ngeen di jàmm sante diggante boobu noonu maanaam ñu ngi leen di bindal tuyaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag yii la ñëwoon maanaam di ko jàngale moo tax bi mu ne sayyidatuna Khadija kii di sayyidina Jibril la mu ngi lay nuyu mun nga ko ndey jàmm ji jógee ci moom mu ñaanal ma ko mu ñëw ci man moom it yàlla na jàmm nekk ci moom maanaam ak yow mii sallallahu alayhi wa sallam moo tax nee na am na beneen riwaaya boo xamante ni nee na yoon woowu noonu bi sayyidina Jibril agsee dañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Xadija mii mun ko waaw mu ni ko andil na la ndab loo xamante ne aw ñam moo ci nekk dégg nga de andil na la ndab loo xamante ne aw ñam moo ci nekk mun ko waaw mun ko ak naan bu la ko andilee dégg nga de na nga ko jottali nuyoo boo xamante ni maanaam mu ngi jóge ci yàlla mi boromam ak man Jibril alayhi salaatu wasalaam dégg nga wax ji te it na nga ko bégale ni boromam nee na utal na ko ci àjjana maanaam kër goo xamante ni wala néeg boo xamante ni maanaam ku fa dugg dootoo mar mukk néeg boobu dégg nga wax ji àjjana mun ko boo fa duggee mun ko waaw mun ko dootoo mar mukk dégg nga de te it boo fa duggee dootoo xiif te it boo fa duggee dootoo yëg aw tàngoor ñu ni ko waa loolu noonu koy firile mu ni ko dootoo yëg aw tàngoor woo mooy lan néeg boobu ci àjjana maanaam dañ koo kilim te doo gis kilim bi da ngay jikk ba mu yàgg rek muy féex xam nga ni jannatin tajri min tahtiha al anhar waaw àjjana yoo xamante ni ay dex maanaam ay souterrain la ay dex maanaam ñooy daw ci suuf dégg nga wax ji xam nga ñun bu dee suñuy kilim da ngay jàkkaarlu kilim yi nii mais bu dee këri àjjana maanaam doo gis kilim te maanaam foo toll yaa ngi féex leeraloon naa ko ci weeru koor ñu ni bis bi jëkk ci weeru koor bu ñu séntoo weer wi ba gis ko ci ngoon gi ñu xëy nee na bis bi jëkk ci weeru koor yàlla day yebal malaayika yi ñu dem bale àjjana nettoyé waat ka fompaat ka ba mu set bu ko defee bu ñu ñëwee ne yàlla def nañ mission boobu sunu borom day woo malaaka mi yor ngelaw li asrafil ni ko ëffal nee na bu ëffee am na ngelaw luy dugg àjjana ngelaw li day neex sedd moo laa bëgg a leeral fii bu ko defee waa àjjana dañuy laaj lan moo xew su ko defee dañu leen naan dara xewul tey bis bi mooy bis bi jëkk ci weeru koor dégg nga wàcc bis bi mooy bis bi jëkk ci weeru koor moo tax Abi Hurayra te nee na ku fekk ab jullit bu woor ba ngoon nga jox ko daggitu tàndarma wala guuxam ndox wala guuxam soow mu naan ko ngir doge ko kooram nee na yow yàlla maanaam dina la nandal ci dex boo ci maanaam ci àjjana yàlla ñu ko yàlla defal moo tax mu ni ko
yàlla utal na ko àjjana kër goo xamante ni maanaam dañ koo kilim kër googu Xadija bu fa xasee dugg radiyallahu anha dootul xiif dootul mar te aw tàngooru dootu ko sonal. xam nga ne bu ñu xoolee rek jamono bii tàngooru metti na lool waaw tàngooru metti na lool waaye it ñu taxaw ci tuuti ci mbir mi nga xamante ni moo xew fay ci dëkk bu sell ba muy Tuubaa yàlla génne leen ci kuy ab jullit na nga leen ñaanal ndax sëñ Bass Abdul Xaadir wax na ko ci annonce bi mu annoncé barki démb nee na sëñ Tuubaa waxoon na ni bu nu ñaanee xéewal ñun ci ni nu ko bëggee xéewal googu maanaam yàlla da koy waajalaale maanaam mu ànd ak nattuy boppam. xam nga ni foo tollu Sénégal am ndox leen doon ñaan waaye léegi ndox mi ñëw na la jël noonu moo tax yàlla na ko yàlla oyofal ñi nga xamante ni maanaam ñoo ci wàcc ab liggéey yàlla na yàlla xaari leen aljanna ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ahmadul Muntaxa moom it def ci lu am pas génn 200 millions def ci dégg nga wax ji fekkoon na ñeneen defe naa suma jumul mairie Mbàkke la ñu def ci 60 millions ak ñeneen kon ku li ab jullit am nga yoon woo xamante ni maanaam mën nga cee def ko maanaam muy waqfu fi sabilillahi bu ko defee boo ëllëgee boo faatoo maanaam loolu yàlla te loolu nag du kenn ku mu jàmbu de ab nattu la rek yàlla nañ ci yàlla musal te yàlla na ko yàlla teggee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax sayyidatuna Fatima radiyallahu anha nee na bi sayyidatuna Khadija wàcce ab liggéey sayyidatuna Khadija bi mu wàcce ab liggéey nee na dañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lenn de laa lay xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mun ko laa yanfa'uni ta'amun wala sharabun hatta tas'ala Jibrila alayhi salaam an ummi dootuma tala lekk dootuma tala naan lu dul ne da ngaa laaj sa xarit bii di Seydina Jibril nga xam ne yow foo nekk fekk na la fa nga laajal ma ka sama wajuru tedd wi maanaam ci lu mu ne di nga wax ji. xam nga am na ñoo xamante ni suñu faatoo ñun ñooy umpale ñoom ci lu ñu ne waaye ñoom xam nañ ca la ñu nekk wallahi alazim moo tax képp ku faatu yàlla la yàlla dugal foofu boole la ci aljana ya nga xamante ni mooy aljana yi gën a kawe. ab jullit kat waxtaane naa ko fii bu faatoo te mu doon jaamu yàlla laaj yi ñu ko war a laaj yëpp ci bàmmeel ñu laaj ko mu wax ko nee na malaayika mi da koy xuttal yoon woo xamante ni maddal basar maanaam day xool ba fu bëtam yem mun ko gis nga laaj yi nga atme mun ko waaw mun ko moo waral yoon wii moom lañ la xuttil moom ngay jaar maanaam ba tabbi àjjana yàlla ñu ko yàlla defal. mun ko waaye bu fekkee ne dañ koo laaj mu bokkoon ci ñi nga xamante ni daa fewoon ak ndawam adduna da doon fo rek nee na dañ koy xottil yoon woo xamante ni yàlla nañ ci yàlla musal ni ko malaaka mi ni ko yoon wii mooy yoon wi nga xamante ni ci ngay jaar maanaam ba tabbi sa kër ak safaan yàlla nañ ci yàlla musal. moo tax nit taam wala sharika lahu mu ni jukki yi nee na sayyidatuna Fatima wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ka dootuma lekk dootuma tala naan lu dul ni dangaa laaj Seydina Jibril ba xam sama waajuru jigéen wii fan la ne muy sayyidatuna Khadija ci lu mu ne. nee na sallallahu alayhi wa sallam daal di laaj Seydina Jibril mu ni ka sayyidatuna Khadija moom muy laaj mu ni ko waaw mu ni ka bayna Saarata wa Maryama fil janna mu ngi ci diggante Saarata ak sayyidatuna Maryam nee na ci nit ñi mu ngi ci ñoom maanaam ñoom ñaar maanaam moom ñoom ñoo bokk àjjana. moo tax Muaaz ibnu Jabal nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sayyidatuna Khadija daa wax sayyidatuna Khadijatu ni ko booba sayyidatuna Khadija mu ngi ci sukuraat mun ko ndax da ngay bañ li nga xamante ni moom la yàlla dogal ci yow dégg nga ndax lii la yàlla dogal ci yow da nga koy bañ mun nga xanaa xamoo ni sukuraat si nga metti yàlla tekk ci yow maanaam moom moo gën fuuf moo tax sëriñ bi ni woon man su ma xëyee yàlla teg ma bopp bi metti ñu ne ko waaw mu ni teg googu ma ko yàlla teg muy metti ñu ne ko waaw mu ni moo ma gënal fuuf maanaam yàlla teg ma leneen lu bokkul maanaam sama bopp sedd ci jamono boobu ma ko yàlla teg xam nga loolu lu muy jàngale moom xam na ni lu ko yàlla def maanaam moom loolu moom mooy li ko gënal. nee na bi mu waxee loolu sayyidatuna Khadija mu ni ka sukuraat si nga nekk aw yiw rek la ci yàlla defal yow Khadija
mun nga waaye maa ngi lay dénk ni la saa boo demee ba agsi ci sawji ala daratik sawjiya mun nga kan ak kan mu ni ka Mariama bintu Imran wa Asiyatu bintu Muzahimin mun nga ñooñu say wujj lan ëllëg yaa ngi ñoom yéenay bokk àjjana mun nga waaye boo demee ba àgg ci ñoom dégg nga ak Kulsum uxtu Moussa alayhi salaam ku ñuy wax Kulsum kooku noonu mbokkam Moussa alayhi salaatu wa salaam la mun ko waaw mu ni ka boo demee maanaam na nga ma leen nuyul dégg nga na nga ma leen jotalal sama nuyooyu sayyidatuna Xadija di nekk alal wafaay dinaa ko matal insha allah ya rasulullah. moo tax Xurtubi nee na ci suratu tahrim dégg nga maanaam moom loolu la wax ci suratu tahrim bi maanaam ci ab tafsiram Xurtubi moo ko wax. waaye nee na boo demee ci al-Arais benn téere nee na kooku ñuy wax muy mbokkam Moussa moomu dégg nga aw turam alxawaa la tudd alwaxaa maanaam moom la tudd bintu hanidin noonu la tudd bintu laawi bintu yaqub maanaam noonu la tudd kenn nag lee la wax mais kii moom lii la wax. moo tax wax nañu ni boo demee ci abi Moussa nee na sayyidatuna Khadija radiyallahu anha bi mu nekkee ci waajtaay dégg nga wala sayyidatuna Aïcha laa bëgg a wax Aïcha radiyallahu anha waaw kay nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu musaana nekk ci wetam moom sayyidatuna Aïcha nee na di waxtaane sayyidatuna Khadija dégg nga di ko tudd ci baax yi mu daan def ak di ko tagg dégg nga ak di ko jéggalul yàlla dégg nga nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la daan def nee na benn bis nag mu toog ak sayyidatuna Aïcha di wax ay baax Khadija radiyallahu anha nee na sayyidatuna Khadija daka ni sayyidatuna Aïcha daka ni xanaa xamoo ni Khadija mii ngay jàmbat boobu ba léegi mun ko waaw mu ni ko yàlla wuutalal na la maanaam ku gën kooku dégg nga de mun te ki la yàlla waajal gone bu ndaw la boo xamante ni maanaam xayran minal kabiri sinni moo gën ci ki nga xamante ni ay borom at yu bari la woon xam nga waxoon naa la at yi nga xamante ni moom la sayyidatuna Khadija maanaam mage woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Seydina Aïcha nee na bi ma ko waxee rek damaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mer mu am doole nga xam ne bëggul woon dara maanaam lu ko kii woon yàlla defal ñu tawfeex yàlla jéggal ñu suñuy bakkaar lu jub ci waxtaan wi yàlla la soob lu ci dëng bëggoon nañ mu gën a jub bëggoon nañ mu gën a tegu ci aw yoon ñuy ndokkeel ñëpp ci guddi gu tedd gi nga xamante ne maanaam ci la ñuy jóge muy guddi gàmm lu ci waaye ñaan yàlla na ko yàlla nangu lu ci waaye jaamu yàlla na ko yàlla nangu waaye lépp luñ ci juum yàlla nañ ko yàlla jégal bismillahi rahmani rahim ya rahman ya rahimu rabbi bima yashrahu lazahana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nuran sati'an malaa muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi hizbihi kulli bihi kalaa ad'u ilahi allazi amman mawaibuhu li jumlati al khalqi ma yakhtaru man baraa najituhu jalla awaman wa karramani takrima hadin wa kulli min laghan bari'a rahmanuhu bi jami'i al khalqi